salaamaaleykum wa rahmatulah. jëriñ soxna Mari ñu ngi leen di baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di la ziar lu bëree bëri yaa ngi ànd ak Tayssir TV si ngoontu xasida daara Jalbatul Maraaxib Touba Ndaan Darou Salaam maam di la wax ne maam yow mi jëriñu soxna yi Jalbatul Maraaxib nan nga waajale bis bi maam si lépp rek am si anam bépp ndax waa ma ne bis moom koo xool xam ni waaj nañ ko waajtaay bu am solo su la laaj yow nan nga ko waajalee ak soxna yi bisimilah. salaamaaleykum maa leen di ziar bu baax a baax di jéggalu baat bi moo xaw a kii rek di jiital ziar bi ci jëwriñ Omar Ka nga xamante ni moo ñu jiite daara Jalbatul Maraaxib di sant soxna yi nga xamante ni man lañ jël teg ma fi muy jëwriñ mu nekk lu diis maanaam nekk soxna yoo xam ne tamit ñu ma déggal ñu tegu ci yoon bi te bëgg te nekk ci macha allah maanaam wàccaay bi nag métti na lool mais ci loo xamante ni am mbégte la ndax ay ndaw lañ bëgg liggéey bi te ñoom tamit ñoo ma ci njëkk di leen sant bu baax a baax maanaam daayira baa ngi nii rek di leen yaatal bu baax képp ku ci bëgg a tàppi rek yaatal na la baat bi nag moo xaw nu tuddati maa ci. waaw macha allah soxna Momady kàddu rafet na lool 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 maam ku la gis xam ne maam coono bis moo la jàpp waaye maam tamit liggéey suñu tool mu mel noonu maam yàlla na sëriñ bi fayal boppam waaye tamit ma ngi lay laaj leen tamit maam bisu xasida bi ni nga ko jàngatee diggante daaw ak ren maam si ni nga ko gisee diggante daaw ak ren ndax yaakaar naa bii du première année bi bii mooy deuxième bi leen soxna yi ban jàngat ngeen si am maam si diggante daaw ak ren. waa jëwriñ Abdou macha allah maanaam fi sëñ Touba moom moo naan mi ngi koy waxee amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la tànk kanam la ku si jàpp mu dem ku si jàpp mu dem te maanaam daaw ñoo ngi ko defoon kon xasida maanaam mu yéema lool ren ñu def ko mu gën a yéemal lool te soxna yi gën a yokk lool gën a jàmbaar ci liggéey bi lool maanaam ñu am si mbégte boo xamante ne amul commencement amul yeggale maanaam di santaat Serigne Touba rek di santaat si Abdou Salam Dieng nga xamante ni lii lépp moom la ñu ngi si Touba bu baax a baax maanaam am nañ mbégte lool. salaamaaleykum wa rahmatulah waa ISEN ñu ngi leen nuyu baax a baax jox seen wàccuwaay di leen ñaanal lu bëree bëri yéen a ngi ànd nag maam Tayssir TV si ngoon xasida waa daara Jalbatul Maraaxib di leen laajal yéen waa ISEN nag maam bis bi nan ngeen ko waajalee maam ndax gis nañ leen di boobu ba tey yéen a ngi si waajtaale di leen laaj nan leen ko waaj nan ngeen ko waajtaale ak tey jii nag bis bi fan la ak si yéen. salaamaaleykum waa Tayssir TV ñu leen siyaar bu baax di leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaye di leen wax ni journée bi de moom daanaka ni gars yi taxaw nañ ci taxaw bu am solo ndax keroog alxamis sax lan fi ñëw bale daara ji lay mbaar mi yëpp waaw liggéey bu am solo ñu ngi sant mbokki taaliba yëpp ak waa Jalbatul Maraaxib ñi nga xam ne moom liggéey bi ñoo ko ànd suñu bala ñi nga xam ne liggéey bi daanaka ñoo ko door fii ba alxamis ba tey wallaay ak suñu waa yéen sant bu baax daal. suñu daawara ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax nag daa mel da ngaa xaw a desee mën a wax daal waaye ñu ngi koy tuub baax a baax nag daanaka nag gis nañ seen taxawaay si daara ji daal ndax amaana bu dul bis bi sax maam chaque semaine da ngeen dikk di yeesal daara ji maam ba si wàllu wane yeeg yëpp maam loolu noonu nag maam jëf ju saa borom di nangu la incha allah ndax maam def la yàlla tax rek la di leen jaajëfal bu baax a baax nag maam di leen jaajëfal bu baax a baax gis nañ taxawaay bi jërëjëf jërëjëf. يا من أتاني دون سر خيره يا الله يا من لا إله خيره يا من أتاني دون سر خيره صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا